L'entreprise Al Mokhtar Food Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al Mokhtar Food Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, kapayma, moom sa bopp, kapayma, envoie 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal kapayma, ubbi sama compte kapay, nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, nana nii lay mel. Sénégal def, lu Sénégal moom, lu Sénégal def, lu Sénégal moom, ñooy représenté lu Sénégal doon, moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb, mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme, ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action, ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal, kapay ma, kapay ma, moom sa bopp, kapay ma, envoie 0 franc, dépôt 0 franc, transfert 0%, gaawal kapay ma, ubbi sama compte kapay, nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay, nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog, nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code, nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. man lay woo jëluloo ma lay message répondre la. dan puusal. ah oui. dan puusal. ci bu lay neex mais attention bul fàtte na jabar nga de dangaa ne ci buumu sëy di sëy. jabar laa. ah bien sûr. moo tax tey laay jël ay. tey laay jël sama ay. ayu la. du ci suuf nga daan ndogoo. waaw fii ngay ndogoo tey ci kaw. te boo ndogoo ba pare doo wàccaat ba suba booy xëy. naata xam nga li ngay wax yow tamit ah. dañu lu tax respecté woo ma yow. ñàkk respect ngay wax manque de respect ci yow envers toi. waaw un manque de respect envers toi. waaw mukk damaa xam li ngay jar xam sa poids xam sa njëg naata banaana naata gunnu banaana xam nga nag wuyu ma yow da ngay sama xarit. dégg nga man ak yow complicité bi nekk ci ñun ñaar nekkul ci kee nga xam ne wax rek la man aaw bii nga xam ne aaw moom wax rek la man toggam baaxut ay sañseem day ëppal takk waayam da koy takk bam ne rajax du takk lu simple élégante bi italien yi di wax dafa ne ci yow te nekkul ci moom yaa ngi dégg mais yow tamit nag étape par étape. 24 heures laa la may. dégg pour nga jox ma sama ay laaj. loolu tax ma may la 24 heures yi sax. ah naata banaana bii nga wax léegi. waaw moo tax ma may la 24. loolu bu ma ko waxut sax moo am naata banaana naata gundu banaana dig ma yokkal yeneen 24. déedéet muy 48 fa la yem. wax naa ko ñaari yoon yow it chéri wax naa ko ñaari yoon wuy ma. dan 24 heures laa la may nga jox ma sama ay yéeg fii comme ñëpp may aye ngay ndogu nekk fii wala déggoo li ma la wax. waa léegi bu ma jëlee ay bu ma ndogoo rek damay wàccaat. dama ne la 24 heures laa la may te maa ngi nii commencé jàpp sama waxtu ci bi ñuy wax nii ci laa jàpp 24 heures. pour mu aye si jël ay kay wax ju jeex la mooy fi laay fanaan naata doo ko def rek d'ici 2 jours. dans 24 heures incha allah. defal ma ko 48 nag ma jox sama ay. wuy ma est-ce que xam nga ne te boo ma mayee 2 jours tey journée tey bi ci lay bokk. xam nga nag ay wax moom fi desatul fi mu ne nii jëf rek a fi am
yàlla xam na ne bu ma demoon nii du ma fanaan foofu ci néeg bi ci saal bi laay fanaan man ki mu ma say wax. maa la wax li yàlla xam na ne boo toogoon ba 3 heures 4 heures du matin yooyu heure yooyu soo wàccee ci saal bi danga may fekk ma bànk ko ca canapé ya. waxuma dëgg. ah kay seet ko tey danga may mais dangay xaar ba ay 3 heures 4 heures yooyu de heure yooyu nga xam ne booy jóg kenn du la dégg. dan 24 heures laa la may. décidé nga rek pour aye si tay ndogoo si fi tay te duma wàccaat tay quand même le moral est bon. boo ko bonwalee rek mu bon. dina bon de. na bon. d'accord. comme boo ko bonwalee rek mu bon na bon. mais. waaw dan. na ngeen def. alhamdulilah. yow teel nga faa xëyee di foo jóge ca naat. waaw. dan yaa ngi mel ne dangay làqatu sa yaay de. làqatu. yow sa yëf gëla gu seetu de. làqatu ci ay càmbaadu dangay jël ay te yëguma ko nag. ah déet mais jël ay kat mënta am te yow waxoo ki nga war a waxal waxoo moom mais boo waxul ak faama man nan laay jëlee ay. kon dangay sàcc ay. man ta nekk kër gi mënuma fee ne nga ne fi faama ne fi may sàcc ay yow xam nga ne faama daf may contrôler tey bu ma sàccoon ay dem fanaani fa faama balaa nga guddi gee xaaj mu ne la yaay dan new fi li ma dal moom mooy takk ñaareel yomb na waaye fanaani faa jafe man fi mu ne nii man gëll góose googu ngay wax mooy tàggatin bi. mais yow fee li nga fay jaabante dafa bari xaaju guddi sax dangay yollee sa ku dem. waaw mais mère yow yaa ma war a jàppale. ba ci na yow yaa war a wax ak faama affaire bi jeex tëgg sémmeñi kum ni ko olof yi waxee neex benn naqari benn wax ko rek mu jeex. wallaay wax ko dara newu ci. est-ce que xam nga man ragaluma ko koo wax. kon nag jeex na bu ko lijjanti waxal. man ragaluma koo wax de seulement état de santé rek laa xalaat. bu ma ci xool wax ko. non mère man li may bañ maa ko xam. yow nee nga ma dafa amee cardiaque. bu toppatoo loolu. waaw léegi su ma ko waxee mère mu jaaree fa daanu crise cardiaque jaaree fa dem na. bu dee wax rek. wax ko ma wax. laay bu ko yàggal demal léegi wax ko. ah bul xaar bu ma xasee xaar bu ko ci xool. non mën naa ko wax à une condition. wuy ma damay oo huissier de justice nga toog ma toog huissier bi toog. huissier laay oo huissier bi ba ngay takk jabar danga wooy woon huissier. non ay constat daf ci war a am ay constat daf ci war a am pour nga mu xam ne bu ma ko annoncé bu ko dara dalee ñu xam ne yaa ma ko wax loolu. ba tey pare nga meer. amul benn muskila woo ko. man maa ngi soog a xam ne yow fi mu ne nii faama gaañu ci sëy bi ndax annoncé ko. xëy na moo la ñu gënal yow nga wax ko mu faatu moo la gënal waaye di nga xam ne yoroo bakkanam. baax na li ma constaté ba constaté ko mooy yaa ngi wujje de da nga koo waxul rek. kon dafa jot. mais. ma ne kon wujje jot na. waxal ndànk ma ne man nga koy digaaleel dootul faam. waxal ndànk nga bëgg a yuuxu yow ci kaw. ma ne yow yaa wax ci kaw ma wax ci kaw man gisuma lu mu fi nëbb bay wax ci kaw ndànk. da ngaa ñeme di wax ci kaw. ma ne yaa feeñal sa bopp. mais est-ce que xam nga man ragalumaa wax ca kaw ñu dégg ma. kon nag bu ragal leneen. dama ne na wàcc ñu wax ko ko. demal nga woo mais demal woon ma demal woon ma faam. demal woon ma faam. demal woon ma faam. waaye yéen ñaa ñu ngeen mën a woowee coow lu riir li ma kaay lu xew laa wax. kaay dañ ko xam kaay. ah kër ga ñu ne ma ci dëgg. kaay yóbbante yàlla rek a wóor. kaay. yaay da nga ci dëgg. non wax ji kay day leer. lu ngeen di wax. maa yuuxu ca kaw pour nga wàcc dégg. maa bëgg nga mi ngi nii. yaay waxal ak moom. da nga wax ca kaw. waaw ma tontu la ca kaw. waaw faamaa ngi waxal. mère man ak yow li ñu wax fii man ak yow ñun ñaar. waaye yow mënoo ko wax ci yow la gën a jekkee man maay mujjee wax. wax ko maay mujjee wax maay njëkk a wax lan mooy problème bi luy problème bi dan bu leen dama choqué. wuyu ma dama choqué wax leen ma lu xew. non xaaral faama yow mën a góor cee dugg. tax a wax loo xamul. mën a góor cee dugg. mère dafa am ci point bu sérieux bu ñu nekk. man caaxaan point bu sérieux lañ nekk. man dama romb caaxaan waxal rek. ni kër dan waxal. faama mën a góor cee dugg yow déglu rek dina ñëw. sa yaay dina la wax. boo waxee ba pare j'ai le dernier mot man sama wax jotagul yow sa waxay jiitu sama bos loolu nii. wuyu ma. man ak sa yaay dafa am ci point bu essentiel bu ñu nekkoon. dégg nga. parce que dama bëggoon ñu tuxu. waaw sama kër gi may liggéey ne dama ne woon mère su paree yow nga féete fa yaak moom loolu lañ nekkoon. mooy bi seen PTP di defar. waaw sa kër googu waaw kër googu demuma fa def ko appartement meublé
appartement meublé ci la gën a jekk yow nan ngay amee sa kër gu ne lu mu lu maaral kër gi dara sikku ci coow jibul bal tàkkul kenn tamuñu fi kenn dàquñu fi ñu xëy rek nga créé say tux nan dañu tuxu kër dan non sa kanam gi sax nekkul air sérieux xam naa la booy wax lu sérieux laax nga laax bi nëbb sànqal si yaa angi suuros yow li fi xew xamoo ko ñun ñoo ko xam. waaw moom laa buñ la ko waxut noo koy xamee. moom laa bëgg a xam nag. waaw ñun liñ la wax jàppal liñ la wax. loo bëgg a yundu ne am na lu ca ne ca gannaaw luñ la waxut. yaa angi suuros bu ma ci boole de. damay saf berte. berte. waaw baax na bu ngoonee dinañ wax man a yow. kër doo wax yaay kii lan la bëggoon wax te waxu ko li mu bëgg a wax waxu ko lan la. bu ñëwee dina la ko wax. yow da ngay daw res. dama xam lan la bëggoon wax. bon man ngay dugal. kon je suis perdu. doo ba dugal ci rab. dama choqué. amul benn problème non amul benn problème non dafa war a comprendre sax yow wuy ma yow nekkal ci jàmm su may coupé ak yow di ko woo amul benn problème ko fay ok ba cal allo. mais ma femme. kii sama jëkkër ji ma bàyyi woo. ça va ci loo ne. man maa ngi ci jàmm. waa ma ne dama la soxla bëgguñu waxtaan man ak yow. waaw kon bàyyi ma ñëw fa bàyyi ma ñëw sa place. non jarul ngay déplacé wu yow boo ma kii rek man dinaa ñëw quoi yow maa ngi lay déglu bu baax a baax. waaw baax na naa la xaar soriwu ma maa ngi mbaaw. amul benn problème. ok ciao merci. mais kenn xamul lii lan la ko les filles là lan moo tax wóolu woon Mass. sama xel bi dalul. lan moo tax sa xel dalul si Mass yow tamit. koo xamante ne nga ne yow takkoo ko xamoo fu mu dëkk gëj nga kaa gis kooku di wër ci mbedd bi ku nekk muy wax loolu dafa louche. am na lu si rax. fii amul dara lu louche ak lu si rax. lan la jigéen mën a manqué bay topp góor noonu loolu mënul nekk tata. xanaa xamoo yow xale yu jigéen ñi léegi góor daf leen di jaral lu ne ba pare tas sa sëy yow jaral na leen loolu. te yow Mass xam nga ni melul noonu Mass du def loolu lim la wax loolu mooy dëgg téye ko dégg nga te nga gëm sa borom kër. li nga wax ni dëgg la waaye nag tata waa salon bi suñu jógee bay wax c'est parce que loolu am na man ñooñu xam naa leen bu yàgg xamante nañ du tey lu ñu wax rek walla lu ñuy laam-laami ci suuf rek c'est parce que loolu am na. yow waa salon bi ba tey mbedd bi la de te est-ce que xam nga xale yi jigéen ñi lu ñu nar tas sa sëy briser sa ménage ñoom ñu toog fee di la reetaan yow léegi da nga leen di jox dëgg ñoom waa jëlal ba tey. xam naa lu may def dinaa dugg ci rukkurukaan yi dinaa chercher dinaa trouver te dinaa la andil résultat. loolu nga bëgg. xam nga lu ma bëgg nga xam qui cherche trouve. ok. mais sama kër laa jëm. man de foogoon naa ni sa tànk dafa ko dëgg ci kër gi. Aji loolu lépp indi ma fi bëgg nga toog ñu waxtaan. pour lan. toogal waxtaan toogal.
je t'écoute. Aji dama lay ñaan nga def profil bas Aji nga bàyyi lépp mu sedd nga xam naa ne instant bi yaa débranché connexion bi moo tax ñëpp am nañ problème connexion te yëg naa ne sama jabar yaa ngi koy topp. kan laa topp. fii madame Guèye yaa ngi koy topp. yow man damaa am jot a topp benn jigéen ñu ne ma madame Guèye yaa ngi koy topp kon loolu moo indi profil bas. non wuyu ma man maa la ko ñaan dama bëgg may ma rek yow 2 semaines wala fii ak 1 mois ma assumer lépp beneen bis topp mooy man dama déclaré sama jabar ne ko dama laa porter plainte léegi dama bëgg yow léegi nga jouer le jeu comme si que man ñëw naa porter la plainte instant bi ñu ngi jàppante police. waay Samba yow nag yaa ma yeb yow attaaya ji neex na nga fuuralee ko tànk mas koo yab maanaam daal dañ ne jigéen day nooy may nooyal di nooylu di seddal nga bëgg ma jàppee dof yow. non ku ma jàppee dof. yow pourquoi nga may porter plainte lan laa def. non te ko lu mu la wax man porter la plainte da nga jouer le jeu. waaye damaa sonn ci jouer le jeu. porter plainte mu ne porter plainte buy am sax yow maa la war a porter plainte ndax lu waay gàtt xel war a mën a xam ne abandon de domicile conjugal délit la kon porter plainte man maa la ko war a def yow yaa gën a yelloo ñu yóbbu la dikk wala central wala cybercrime yow gis nga yow man maa yeb et puis sax gis nga nag man dama doon génn j'ai pas de temps à perdre soit damay jiitu génn ci biti wala ma jël sama saak romb la bu ma xool. waaw Mbaye xoolal Papa il faut nga ñëw bureau su fekkee mën nga ñëw magasin nga ñëw fa ñu waxtaan quoi franchement parce que man dem naa fa comme ni ñu ko waxee woon. expliqué naa ko nanguwul comprendre maa ngi waxtaan ak moom mu ci xëpp suuf ni ma andil alxatri te man xam nga ay xëccoo ay doom affaire yooyu noonu yooyu nekkuma ci quoi. il faut pas ça jàmm laa bëgg ak salaam ñu waxtaan ci dal ñu bokk li nga xamante ne si moom la ñu bokk mu rafet loolu dong laa bëgg. du dëgg voilà. D'accord, je t'attends. À tout à l'heure. yow ku manqué nga Waly Diouf. yow xanaa sa doom juróo ko. Mimi lan amoo responsabilité ci sa doom yow. doom bu góor baayam. c'est pas possible. mais yow amoo benn maturité yow. wala yow lan moo la ci neex jokko manjoor jokko leen aji tay mu ñëw bureau suba mu ñëw ci kër gi looloo la ci neex yow. Mimi attends. loolu nga ci bëgg yow. Non, je t'arrête. Mimi, reviens sur terre. Mais calme-toi, Mimi. Dis là. Et tu me parles comme si tu avais un chiffon pour que tu lui parles de n'importe comment. Tu sais ce que tu fais ni. Je l'ai 150 000 fois. Mais je ne le fais pas. Parce que beaucoup de gens ne dégagent pas. Si je suis là, je vais faire des jam. Rien que te faire plaisir. Tu veux y chaque jour. Mais descends. Tu sais ce que tu fais? Problème, je vais le faire. Ce que je veux, c'est revenir sur terre et que tu te calmes. D'accord? Voilà, faut là. Waly Diouf nañu ñëpp dégg. Waly Diouf yow da ngaa manqué. boo ko bëggee dégg da ngaa manqué boo ko bëggul dégg da ngaa manqué. yow amoo benn responsabilité. manqué nga. waaye fii nga may dégg. waaw. Waly yow coono may dégg lan la. gis nga kii dama bëgg nga wax ak moom. sinon li ko ciy fekk du ko jig de. te li muy def maa ko dàq foofu. mais kii lan laay wax ak moom Waly. mi ngi lay toppatoo di def li war ci yow kon lan mooy problème bi. toppatoo ma ça ne veut pas dire que muy lijjanti suma ay affaire su may jëli suma doom wala du ma jëli suma doom yoonam nekku ci loolu sama problème la man. mais Waly lim la wax dëgg la dangaa war a jëli sa doom indi ko ci sa kër gi. sama responsabilité la loolu moom du ko moom moo koy lijjanti su fekkee dafa am leneen lu nekk ci affaire bi da ko wax gis nga li muy def maa ko dàq foofu te bis bu ma ko ci fekk see dina xam ne lépp dëgg. maa ko gën a dee téeméeri junni yoon wax ko da nga wax ak moom wax naa la ko de. waaw xam nga man de yow baale ma ca sinon da nga war ko.
mais ça va. Mbaa réeroo. réeroo ma. mais booy yow li def fii. sama yaay moom yéen. Yes.